dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. Sabadombcom yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yem ci wolof tey di àjjuma fukki fan ak juróomi gàmmu atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett àjjuma ñaar fukki fan ak ñaari octobre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn nu ngi ci juróom-ñeenti fan yi lool li yéen a ngi nuy teewlu ca noota guy jamaa ci rajo bi di Jàmmo FM ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn xibaar yi li ci gën a fës. xibaar yi ak Ndeye Awa Diop. li gën a fës bokk na ci jongantey gox-goxaan yu atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar njiitu càmm gi Macky Sall posewu na ca ndiisoo géwriñ ya ngir wax ci réeroo gi am ci lëkkatoo Benno Bokk Yaakaar ci jongante yi nu dëgmal wax na ñeenti dëggam àndandoom yi rawatina ñi fare ci langam gi di APR Aminata Mbengue Ndiaye moom xamle na ne PS waa Benno Bokk Yaakaar lay àndal ci jongante yi. ci jooja jamono Pastef Dakar te dakkaloon seeni yëngu ci lëkkatoog Yewwi Askan Wi ba façon yéene demal seen bopp ci jongante yooyu mujj nañoo amuk déggoo ba dellu si waat nañu ci biir lëkkatoo gi. caalik Sénégal gi nekk ca diwaanu Foundiougne defaat nañu jaloore ak njàppum lim bu takku ci garab yu baaxul ca dexu Saloum ñu xayma ko ci lu toll ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi tamdareet ci sunu xaalis ci dibéer gi. bokk yi ak yeneen ñooy ponk xibaar yi bu nu ca noppee daanu ca tofal xibaar yi biti réew yi ak xibaar yi tàggat yaram yi tëjee koog seen woppoon na xel yi Mouhamadul Amin Ba moo nekk ci xarale gi feggoog Xaadim Bamba Daaru. asalaamaaleykum mbokk yi dalee nag jàmm ci xibaar yi ngeen di nu teewlu itam ci rajo bii di Daarul Muxti FM nekk ca Daarul Muxti ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent. xibaar yi ñu doole kook ndajeem jëwriñ ñu doon amal barki démb njiitu réew mi Macky Sall waxaale na ci xàjjaloo gi mu nemmiku fan yi ci Benno Bokk Yaakaar ci waajtaayu jongantey fara yi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu Place Macky Sall wax na ay ñoñam ñeenti dëggam tàmbalee ko ca waa APR yi Haj Bareki jox na ndigal ñu bokk ci langam gi di APR moom Macky Sall ñu bañ a gàllankoor seen naataango yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar te am taxawaay bu dëgër ci seeni gox nanu bàyyee sunu naataango yi seeni gox su dee ne am nañu fa taxawaay bu dëgër ci nit ñi léegi nag su dee ne gox bi fara ba woon dafa xaw a néew doole faw àndandoo yi itam am xel ci ak déggoo rekk lees mën a jëme ca kanam di li laas xamle njiitu réew mi Macky Sall di njiitul APR moo bëggul benn yoon luy ñagasal lëkkatoo gi mi ngi woo waa APR ci ak dal waaye nag Macky Sall la ngi xamle ne su amee benn fara bu bokk ci lëkkatoo gi te néew doole ci goxam ba mu wóor ko ne mën naa ñàkk ci kanamu kujje gi moom gisul benn jafe-jafe ci ñu wutal ko ba neen la wax wala kilifa ak Benno Bokk Yaakaar gu mën a jël ndam li foofa sart boobu itam mooy yell ci fara ya woon te nekk ci biir APR waaye lii lépp nag des kay sukkandiku ci ay natt ay jàngat ak li xew ci gox yi lu ñeel ñi nekk ci lëkkatoo gi nag ba noppi di ber seen langug bopp Macky Sall lu leer la ci wax jàpp na ne képp ku nekk ci APR yoon mayu la ngay ber sa limkak bopp ci gox yi wala bu dee lëkkatoo gi dafa xaajaloo waaye nag mu dolli ci ne ci gox yi nga xam ne nguur gi dafa am doole ak kilifa yu am doole am nañu sañ-sañ am ñaari limka ndax ñaari yépp ci nguur gi lañu far te kiy jël ndam li faw ci ak njabootam lay bokk. Haj Bare jaajëf jongantey gox-goxaan yu atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar kii di Aminata Mbengue Ndiaye fësal na ne PS ci lëkkatoo Benno Bokk Yaakaar la ciy demee soxna Linguère Bousso. PS bokk ci mbootaay gu Benno Bokk Yaakaar joxe na taxawaayam ci jongante gox-goxaan yi di ñëw ngir dalal xelu seen kilifa yi nga xam ne bu yàggul dara génn nañu di kaas ci ndàmpaay yu ñu waroon a jox seenu làng Aminata Mbengue Ndiaye mi leen teewal jënd ndogalub leeral mbir mi xamle na ne seen làng gi dina bokk ci tànn yi ci ànd ko ak Benno Bokk Yaakaar ci kàddoom
sunu lang gi jël na dogalu bokk ci jongante yi di ñëw ci 23 janvier atum 2022 ànd koog waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne atum 2011 ba léegi ñoom lañuy àndal ak dëggu gi sama àndandoo yi feddali ci ndaje mi nu amaloon ak mbootaayu gox yi di li mu xamle ci ab bataaxel bu mu jëmale ci jëwriñ ju rëy yu lëkkalekaay yi ñu bokk ci pekku politique farandoo yi wala kilifa gox yi Linguère Bousso Saabal. waa Pastef bu Ndakaaru ginnaaw réero bi ñu ajalee seeni yëngu ci biir lëkkatoo bu Yewwi Askan Wi xamle nañu ne mujj nañoo amuk déggoo leeral yi nu ànd ceeg Dame Bamba Dieng. ba mu taxawee ak léegi toll ci ay weer rekk ngir jàmmaarloo ak waa nguur gi ci jongante gox-goxaan yu saawiye atum 2022 bii nu jëm lëkkatoog Yewwi Askan Wi tàmbali woon naa am ay jafe-jafe ci diggante ak ñi ko séq Pastef bu Ndakaaru ginnaaw ba mu jëlee dogalub ajandi ay yëngoom ci biir lëkkatoo gi nga xam ne moo dajale ñu bari ci kujje gi te li ko waraloon du dara du dul wóote ku am seen diggante ñoom ak waa Taxawu Ndakaaru bu Xalifa Sall wuute gi mi ngi wekku ci ñi leen war a teewal ci goxi Ndakaaru yi ndax waa Pastef ñoom daa mel ne ànduñu ci tabb gi ngir jiital leen ci gox yi ginnaaw ay waxtaan yu ñu seq ak ñi bokk lëkkatoo gi ñàkk déggoo gi amoon seen diggante mujj naa ami saafara ci noonu Pastef bu Ndakaaroo ngi woo mboolem njiit yeeg farandoo yeeg soppee lëkkatoo Yewwi Askan Wi ci xew wi ñu jagleel tànnug la wax yi bokk ci Pastef bu Ndakaaru te ñeel lëkkatoo googu ci àjjuma ji 22 fani octobre atum 2021 ca Librairie Harmattan ci VDN bi bu fukki waxtu ak juróom-benn jotee Dame Bamba Dieng ngir Saabal. Dame Bamba Dieng dun bu Saalum jàpp nañu fa ay garab yu baaxul yu ñu xayma ci lu toll ci téeméeri tamdareet ci sunu koppar Soxna Jaara Sarr. caalik géej gu Sénégal te fare ca Foundiougne defatina jaloore ginnaaw ba ñu jàppee lu takku ci limi garab yu dëppoowul ak yoon ca dun bu Saalum garab yi ndawi caalik géej gi féete ca Foundiougne ñoo ngi ko teg loxo ginnaaw wër gu ñu doon amal ci dibéer ji ñu xayma ko ci téeméer ak juróomi tamdareet ci sunuy koppar ginnaaw ba ñu dàqante ak ñoom sàmbaabo yi mujj nañoo rëcc waaye ndawi brigade boobu fexe nañu ba teg loxo seen njaay moomu ñuy tere Soxna Jaara Sarr Saabal. jaajëf Soxna Jaara Sarr nu wax ci meneen mbir liggéey yi jaay seeni wàll barabu liggéeyukaayu Sangomar joxe na ay xibaar leeral yu gën a yaatoog Ndeye Awa Diop. këru lijjantik Woodside di kër gi ñuy jox liggéey soroj ga ca Sangomar joxe na ay xibaar ci tolluwaay liggéey bi ci sembub soroju Sénégal wu réew wi këruk lijjanti soroj gi nga xam ne moom juróom-ñetti fukk ak ñaar ci téeméer joo jël ci cëri Sangomar moo ngi leeral ne gas nañu ba matal teenu jagal bi njëkk ci tolluwaay bi njëkk ci jagalub toolu Sangomar mooy teenu ndefar gi ñuy meññil gi ñu njëkk a gas ci Sénégal loolu di wane ne tolluwaay bi njëkk ci jagalub toolu Sangomar mat na fanweer ak juróom-ñett ci téeméer boo jël ci njeextalu diir bi muy dalal xel yi ci ne mbir yaa ngi jaar yoon ngir génnub soroj bu njëkk ñu dëgmal ci atum 2023 rax ci dolli Woodside xamle na ne tàmbali na waxtaan ak ñi bëgg a jaay seeni cër ci semb bu ñu bokk Rufisque offshore Sangomar offshore ak Sangomar deep offshore njiital doxalub këri lijjanti gi di Woodside di Meg Onel nee na tàmbali na noo diisoo ak ñi mbir mi yitteel ngir jaay suñu cër ci sembub Sangomar bi ñu jàkk ci 40 ba juróom fukk ci téeméer boo jël mu nekkoon seen naataango Ndeye Awa Diop ngir Saabal. jaajëf Soxna Ndeye Awa Diop sa kàddu yooyu lem mooy daal di tëj xaaj bu njëkk xibaar yi nu ubbi ñaareelu xaaj bi. Saabal.com xibaar tàggat yaram. sunu xaralekat yu xarañ yi am ngeen jaajëf kon bokk yi bàkk woowu lem mooy yëgle xibaar yi tàggat yaram yi nuy jéggalu ci xibaar yi bitim réew yi ni jafe-jafe tax mënul am. kon xibaar yi tàggat yaram yi lañu egsi nu ci ànd ak xaaj Fallou ci la jëwriñu gaa yi ñu di ko nuyu di ko siyaar sëñ Fallou di la dalal jàmm ginnaaw loolu yépp nag nu lay laaj ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop noo ngi lay fayu nuyoo tey nuyu mbooleem ñu ni teewlu ci Saabal.com
naa nu def ko dongal gaa yi rek man maay seen ndaw bu defee kuréel maanaam tàggat yaram yi kon ñu dooree ko rek ak kuréel gi nga xam ne moo jiite coupé ci àddina si ñoom fesal nañ lim ak bari yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci àddina si ñu si jiitu nag mooy Belgique Brésil moo ci topp ak France. Sénégal it moom ci Afrique moo fi jiitu waaye boo jëlee ci àddina sépp Sénégal moo nekk ci ñaar fukkeelu toogu bi Maroc Tunisie ak Maroc ñoo topp ci moom. saaga yi ci faw Italie yi Kalidou Koulibaly moom xam leen ne ginnaaw seen jogante gi ñu seqoon ak Florentine toog na ñaari guddi yoo xam ne nelawut nee na dane woon sax xëy na daa def njuumte ba sax ay xaritam ñoo ko doon dëfal bëggoon na loolu it gisante ak ki nga xam ne nee na moo ko doon saaga ci jogante Marseille yi tamit Marseille ak Lazio dégg nañu fa ay saaga jëmale ko ci wurekat bii di Bamba Dieng mu naan ñu naan ko bu leen sax dégg ba leen di déglu Sénégal dina tolloo ak Côte d'Ivoire ci dibeer ji 24 fani octobre ci ab diir bu mu toog di jiitu ci Afrique ci wàllu coupé muy fanweer ak juróomi weer mbirum Sidi Sarr ma ca barug nii itam loolu ay tuuma la yu wérul loolu la Sidi Sarr xamle nee na dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo ko bëgg gàkkal jongantey Angleterre ñoom salgar nañu fa Sadio Mané ngir li mu bokk ci juróomi wurekat yi nga xam ne ñoo njëkk a matal ñaar fukki poñ ku bu àddina sépp boobu Qatar atum 2022 tànnu dajey bari des na ko amal fanweer ak benn fani mars atum 2022 muy kon ñi war a daje ci kippaango yi Robert Lewandowski moom ak barug Bayern gi ci ndoorteelu atum 2000 ak fukk ak juróom-ñett ak léegi rek am na ci kon ñaari téeméeri poñ ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti jongante mbirum Karim Benzema moom àttekat bi teg na wurekat bi daan fukki ati ndungu siin yoo xam ne du ko tëdd ba noppi daan ko juróom-ñaar fukk ak juróomi junni euro njuree fii raw gàddu yu Europe yu ndaw yi Sparta ak Lyon 2-2 la ñu def Rangers ak Boron bi 2 la Rangers dóor Eindhoven Monaco moo ko fekki dóor ko 2-1 Stuttgart Real Sociedad moo ko dóor 1-0 Naples ak Legia Varsovie Naples moo dóor 3-0 Fenerbahçe moo ak Royal Antwerp dañoo témboo ku ci ne ñaar nga dugal sa morom Lazio ak Marseille dañoo témboo kenn dugalul sa morom dara Moscou Galatasaray moo ko dóor 1-0 Ludogorets moom Braga moo ko dóor 1-0 Midtjylland ak Étoile Rouge ñoom dañoo témboo ku ci ne benn nga dugal sa morom Séville ak Bayer Leverkusen itam dañoo témboo ku ci ne benn nga dugal sa morom Rapid Vienne ak Dinamo Zagreb Rapid Vienne moo ko dóor 2-1 West Ham daan Racing 5 3-0 Mura ak Rennes 2 la Rennes dóor Mura loolu moo di firi woon ci xibaar tàggat yaram nu lay jaajëfal tey jaajëfalaan mboolem ñun doon teewlu. cant ak ngërëm ñeel na la Hadj Fallou Sylla nu jàll ci ponk bi mujj ci xibaar yi di seen woppaw na xel yi Mouhamadul Amin may nu xalam gi nu dalal Serigne Modou Niang. seen woppaw na xel yi lañu egsi bokk yi nu ci ànd ak sëñ Modou Niang sëñ Modou nu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm ci biir xibaar yi ana lan nga nu indil tey. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop ñu ngi lay fay nuyu di la jaajëfal ci aajo xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar Saabali ak seen wopp wi di ne xel yi soxna Ndeye Awa day ñëw ci baat yi fi bàyyi woon muy sama li jëkk des koy def ab liir sama ñaareel ginaar da koy def soo ko boolee mu jox la turu dëkk boo xam ni day jël lu ëpp 200 kër am ay pénc yu mag ak pénc mu ndaw ci biir li ñuy def ab liir mooy wat li ginaar def mooy sab soo ko boolee mu jox la WhatsApp nag dina jël lu ëpp 200 limat di jël ay pénc yu mag ci biir di jël pénc yu ndaw ci biir kon loolu mooy WhatsApp ñi ñëw seen waat tey muy lan mooy dokk mooy lan ci wolof dokk ak nguróoñ mooy lan dokk mooy lan aci ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf nu namm xel yi ndax xel yi di xel li jërëjëf Serigne Modou Niang kon mbokk yi noo ngi xaar seeni tontu foofee dafay daldi dajeeg fi ñuy yëkkatee jotaay bi jaajëfal mboolem bari gi jàpp ci xibaar yi ba muy yemb soxna Khadija Ndiaye ak Serigne Bara Gueye mi nekkoon ci lotaabe gi
ñi nekkoon ci xarale gi itam di Mouhamadul Amin Ba ak Xaadim Bamba Daaru waaye yéen ñi fare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaayu xibaar ci sabal tomb com yàlla jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suxaat